Assalamualaikum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a améliorer gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm tawfiq barke. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل صلاة محسنا وسلم سلام المرسل على سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الحمد لله الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمع لكم فخشوهم فزادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziyaare leen baalu àq di ñaan yàlla suñu kàddu yi fekk ñëpp jàmm ci xéwal tey ñu dellu si waat si njëriñ yi tey am nañ taxawaay yu am solo mbokk yi taxawaay yu am solo taxawaay bu njëkk bi mu ngi dox si faayda bi ne dafa dajale lu bëri day dox si wàllu wérgu yaram day dox si wàllu ku amee jafe-jafe day dox si wàllu képp ka nga xamante ne bëgg nga koom kon benn faayda waaye dafa dajale ay njëriñ yu bëri. ñaareel taxawaay bi mu ngi dox si wàllu ku bëgg teraanga àdduna muy wërsëg. ñetteel taxawaay bi mu ngi dox si ka nga xamante ne dafa bëgg a toog si turu yàlla nga xamante ne aajoom moom incha allah dootu ko jàmbat kenn. ñetteelu taxawaay ñeenteel bi mu ngi dox si képp ka nga xam ne yaa ngi jóg pour doxi ay ite ñaan yàlla comme soo demee yàlla fajal li ite yooyu. kon ñu ñëw fi faram fàccee yi mbokk yi day mbokk yi taxawaay bu njëkk bi on uktub suratul fatiha salaatu maratin nga bind suratul fatiha ñetti yoon baax da kulu aaya nga dugal si qaala haza rabbi min rabbi fa ida jaa waxdu rabbi jaalnaa dakkan wa kaana waxdu rabbi xaqan. aaya bi moom ngay ràbbalanteeg faatiha mais saa yoo bindee aaya faatiha rek da ngay dugal aaya bi juróom-ñaari yoon noonu nga koy ràbbalantee ba mu mat. soo si amee ñetti faatiha baax na soo si amee ñetti faatiha baax na soo si amee ñetti faatiha baax na léegi après nga def ko saafara. léegi su fekkee ki nga xam ne maanaam wàllu feebar comme feebar dafa nekk si yaram beeg yooyu nañ ko utal zam-zam la koy booleel. zam-zam su mënee am zam-zam ak ndoxu taw léegi da siy naan di si sangu comme ki nga xam ne maanaam feebar la ma xëy na mbir yaram bi la kooku da siy naan di si sangu zam-zam la siy def di si naan di si sangu. waaw zam-zam waaw di naan di sangu waaw ak ndoxu taw. su fekkee ki nga xamante ne nag comme xëy na affaire seytaan la affaire def yooyu da siy def moom day ut ndoxu géej. su wutee ndoxu géej mu def si zam-zam ba pare ut sunguf léegi su wutee zam-zam ak ndoxu géej bi nag léegi li nga xamante ne maanaam da koy naan moom da siy def rek ndoxu zam-zam ak tuuti ndoxu géej léegi beneen xaaj bi mu def si sunguf fuuf ak sungufu xay ak sungufu ngeer moom la siy def di ko sangoo. kooku pour ki nga xam ne wàllu def la wala wàllu seytaan la wala wàllu yooyu su fekkee ki nga xamante nag comme tëju la
comme ki nga xam ne am yaram moo tëju mu xaw a ñàkk koom mu tëju la kooku day ut sungufu dimbali waaw sungufu dimbali lay wut ak sungufu belwel ngel ak was-wasoor su amee tobb bu mu mënti am tobb garab bi gën nag mooy tobb bënteñi mais su amul tobb bënteñi tobb bu mu am rek def si kooku moom noonu la koy utiliser di ko sangoo. waaw tobb mooy garab gu sax ci kaw garab gu sax ci kaw garab déedéet garab lay nekk beneen garab sax ci kawam loolu mooy tobb loolu la ñuy woowee tobb waaw leer na kon foofu leer na kon mu ngi dox ci fànn yooyu ki nga xamante ne maanaam su fekkee gàllankoor la su fekkee def la su fekkee ki nga xam dafa feebar surtout ki nga xam dafa feebar na xamul leen ko utal bindal leen ko lii ut zam-zam ak ndoxu géej mu si naan di si songu incha allah dina jóg doxee ay soxla waaw ak lu feebaroon na ndax aay bi dafa doy waar aay bi histoire la waaw xam ngeen yaa jooja ak maa jooja waaw histoire boobu la léegi ka leen yàlla boolewoon ba mu ñaan yàlla kàttan pour mu mën leen régler aay bi foofu lay wax moo tax aay bi képp ku koy naan sax ku koy naan yàlla da lay may kàttan da lay dëgëral da lay jox kàttan ak wër ku koy ñaan da ngay wër tey wër waaw ñu jàll xam naa loolu histoire la balaa muy gën a guddal kii bi léegi ñaareel taxawaay bi kii suratu Qurayshin la mbind bu yéema la nag suratu Qurayshin bi da nga koy bind 66 fois 66 yi yëpp nag saabu Qurayshin da nga koy baamu li ilaafi nga baamu 66 Qurayshin nga takkaraat ko ba muy 66 nga yeggali aaya bi ilaafi wér stay wa say fali baloor basal bayt illadi qaamin juun waa min xaafin muy benn nga bindaat benn soo ñëwee ba si Qurayshin nga baamuwaat ko 66 yeggali ko noonu nga koy def ba mu 66 ba nga am 66 Qurayshin mbokk yi kii càngat bu doy waar la yii càngat bi ku ko ñam xam léegi su paree nga def ko saafara lii lay àndal sungufu was-wasoor lay àndal ak dimbali ak sungufu xaalis sungufu or ak parfum soo mënee am parfum bi ñuy wax dunya baax na Nuuru Muhammad baax na soo amul tamit nga jël parfum kii rek parfum yi nga xam ne moo gën a kii nii moo gën a woyof waaw sans alcool loolu lay àndal mais gis nga lii càngat bi ku góorgóorlu ba bind ko di ko sangoo di nga sant moom di nga ko def kooku mooy ñaareel taxawaay bi ñetteel taxawaay bi kii wàllu zikar la ñi nga xam ne am na ñoo xam ne zikar si lañ gën a sawar naka ñii càngat lañ gën a sawar ñii suur et cetera mais képp ka nga xam ne góorgóorlu nga ba sax si lii ñu ne secret bi kenn du si toog at te dimbaliwoo nit ñi kenn du si toog at ba pare te nekkul kuy dimbalee waaw nee na 41 jours soo si kii yow di nga xam ne laal nga daal yow di nga toog soo kii di nga toog di sant yàlla te kenn du ko yëg di nga toog yow kenn di sant yàlla te kenn du ko yëg soo tàmbalee digg benn fan ba ñeent fukki fan ak benn di nga toog di sant yàlla te kenn du ko fekkee lan ngay def mbokk yi zikar la ginnaaw bi nga naafilaa ñaar rakk comme ne ma ko doon waxee rek salaatu rak'atayni moom mooy connexion bi waaw ñaan moom zikar soo bëggee di jaamu yàlla moom di zikar surtout kuy wér di moom tout le temps del def ñaari rakk loolu mooy connexion yi mooy tax fi mu toll nii parce que doo jóge fa la ñëw rek toog rek zikar defal ñaari rakk nga am connexion sa digganteeg sa borom nga doog a jël sa kuréel nga jàng faatiha tul kitab soo paree nga def istighfar 70 salaatu ala nabi boo gën a jublu rek nga def ko 70 soo paree nga jàngaat faatiha benn yoon nga indi tur bi yaa latif 129 nga delluwaat jàngaat faatiha ñaari yoon nga indi tur bi 129 nga dellu jàngaat faatiha ñetti yoon nga indi tur bi 129
nga jàngaat Fatiha ñeenti yoon nga indi tur bi yaa latif 129 nga jàng Fatiha juróomi yoon jàng yaa latif 129 jàng Fatiha juróom benn yoon indi yaa latif 129 jàng Fatiha juróom-ñaari yoon indi yaa latif 129 jàng Fatiha juróom-ñetti yoon indi yaa latif 129 jàng Fatiha juróom-ñeenti yoon indi yaa latif 129 soo paree loolu su jeexee nga indi sóoratu Sharh yi 92 alam nashrah moom nga koy tëjee alam 92 julli si yonent bi nga def ko muy tey nga def ko suba bu muy kii balaa ngay am ñeent fukki fan di nga sant yàlla bi nga xam ne yow yaa ngi si mbir ndax siru bi dafa doy waar gis nga kii soo jëlee Fatiha bi xam nga lu mu lay jox 45 soo jëlee 1 ba 9 lu mu lay jox 45 mooy lan Adama Latif 129 soo ko jëlee fa 9 1161 lu mu la jox ulul azmi soo jëlee alam nashrah 92 mooy lan Muhammad moo tax lii ku ko liggéey rek jarbu leen ko mbokk yi jarbu leen ko rek kii ku ko liggéey 41 jours di nga toog yow di nga toog kontaan da nga toog kontaan te kenn du la ko wax kii siru la ba nga xam ne mag ñi en général dañ si toogoon waaw suñu bëggee waanam nga nekk ka nga xamante ne da ngay dox ba yor sa yëfu bopp nekk kilifa dañ la koy jox parce que soo xasee ba liggéey ba toog si ba liggéey nii pour yilif la sa dootul yomb waaw pour yilif la dootul yomb ndax xam nga nit moom li nga koy yilifee xam nga nit li tax nga koy mën a yilif mu yomb mooy ku xamul yàlla ku doxul si yàlla ku pauvre xam nga ñooñu pour yilif leen day yomb léegi nag yow loolu yëpp day denc si yow yàlla day nekk si yow nga xam ba pare am ak dal ak sakina ba pare sa poche fees kon su ko defee pour yilif la moom du yomb kon noonu lay doxee léegi ñeenteelu secret bi mbokk yi kii zikar la si képp ka nga xam ne yaa ngi jóg di dem doxi aajo jóg nga di dem doxi aajo mbokk yi jëlal lii soo tay su la neexee nga taxaw sa buntu kër wax ko su la neexee nga taxaw sa buntu néeg wax ko ba pare ñaan doog a dem waaw to gis nga soo ko defee ba pare maanaam liñ naa ni da xoolal da ngay yow sa wàllu bopp sax di ngay mel ak nit ñi da nga naan am na lu xew balaa ngay génn zikaral yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad juróom-ñaari yoon rek nga koy wax xoolal waxal sa soxla ëffal nii sa kanam waaw pour ñu bañ a génn saaraan nag ñu bañ a génn saaraan tey su fekkoon am nga patron booy seeti xam nga turam bëgg mu jox la xaalis damay indi exemple rek léegi soo demee balaa ngay génn nga ne yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad yaa Waduudu yaa Haadi bu mu juróom-ñaar nga ne El Hadj Ndiaye damaa bëgg nga jox ma xaalis si kàttanu yàlla allahumma salli ala sayyidina wa sallam nga dem nga xool da nga naa nii yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad ba muy juróom-ñaar nga ne El Hadj Ndiaye damaa bëgg nga jox ma xaalis si kàttanu yàlla allahumma salli ala sayyidina wa sallam nga def ni raay dem si moom xool nga su la gisee nag moom mu xool moom moo lay njëkk li mu la njëkk a def mooy daf lay njëkk a bëgg waaw sooy doxi pour dara yow am nga aaji booy doxi yaa ngi doxi comme am nga ay papier looy réglé comme da ngay réglé ji benn papier maa xam ne papier kii la nga wax ko nga ne yàlla maa ngi lay ñaan nga sottil ma papier bi nga xam ne moom laay nga tudd papier bi allahumma salli ala sayyidina wa sallam nga dem gis nga soo demee ñi la koy jox ñoo lay njëkk a bëgg ba pare yàlla day def si ñoom cofeel sa diggante ñoom soo ñëwee ñoom fi mu toll li ñu lay njëkk a accueillir rek nga xam ne sawar nañ dajeeg yow mooy da ngay gis ñu ree même même sooy labati waaw kii kay lu doy waar la kii lu doy waar la kon mbokk yi ma jaaraat si mbokk yi dama ne
képp ka nga xamante ne ki faayda bi day dox si ku feebar, day dox si ku amee ku tëju koo xam ne tëju na amul xaalis amul kii amul dara, day dox si ka nga xamante ne dañ ko ay def-def la, cata ko laal làmmiñ ak ay def-def yëpp da siy dox. su fekkee ki nga xamante ne maanaam ay kii la feebar la, comme ki nga xam dafa feebar, suñ ko bindalee nii dañuy bind faatihatul kitaab indil baxdakulu aaya ñu indi qaala haza rahmatan min rabbi fa iza jaa wa'du rabbi jaal naa dakkan wa kaana wa'du rabbi haqqan, juróom-ñaari yoon noonu lañ koy ràbbalante ba mu jeex. bu aaya bi jeex ñu def ko ñetti faatiha ràbbalante ko ba mu jeex, ñu ut zam-zam ak ndoxu taw, léegi moom lañ koy mélanger di mu koy naan di si sangu, di naan di si sangu, incha allah feebar bi nekk si moom yàlla dina ko génnee mu dem doxi ay soxlaam. ñaareel bi mooy ki nga xamante ne maam ay def-def la, ay tëju, ay ay gàllankoor, moo xam lu mu mënti nekk, nañ ko bindalee noonu. su paree mu dem day ut tuuti zam-zam ak ndoxu géej, sungufu fuuf, sungufu xay ak sungufu ngeer, moom la siy def. léegi nag day xaaj tuuti la nga xam ne moom lay naan balaa mu siy def sunguf mu def si sunguf yi nag di si sangu di naan lële, incha allah lépp lu nekkoon si moom gàllankoor si yaram bi dina dañ ba mu set rek. ñetteel bi ki nga xamante ne maanaam wàllu la bëgg wërsëg, dañ koy bindal noonu. suñ ko bindee ba pare mu kii lay wut boole kook moom belwel ngel was-wasoor ak dimbali, moom lañ ko koy booleel mu siy sangu. leneen li mu xaajoon mu siy naan, incha allah rabbi dina ubbeeku, am wërsëg, am wër. kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. beneen taxawaay bi dama ne képp nga xam ne bëgg nga teraanga, nga xam ne maanaam da ngay am teraanga ci sant yàlla, dañ lay bindal wala nga bind suratu Qurayshin. ñaata yoon nga koy bind 66 fois, waaye surat bu si nekk soo ko bindee soo yegsee si Qurayshin da ngay baamu baatu Qurayshin 66 fois. li ilaafi Qurayshin moo si topp nga def Qurayshin ba muy 66 fois, nga am benn, nga def ko ñaar, ñett, ñeent ba muy 66, nga def ko saafara, dem sungufu belwel ngel ak was-wasoor ak dimbali, nga def si sungufu xaalis, sungufu or ak parfum. Nuuru Muhammad baax na ak yenn parfum daal, Nuuru Muhammad wala même Dunia baax na, Aïcha, yooyu yëpp l'essentiel daal parfum sans alcool, mais Dunia daal ak Nuuru Muhammad ak Bintu Suudaan baax na, mais ñaar yooyu daal moo si gën. soo ko amulee nag nga doog uti yooyu di ko sangoo. waaw di ko sangoo nag soo si boolee nag di zikar, nga jël benn lim rek boo mën a saxal si Qurayshin di zikar xool di nga sant de. waaw boole si di ko zikar sant di nga ko def de. waaw kii cangat bu doy waar la. en général soo demoon si kër kilifa sax ñu bëgg la kii ñu bëgg la jox teraanga bii lañ lay bindal dafa la kii dem na dee sangu rek, ñoom dañ lay sikaral te doo ko yëg. dañ la koy bindal rek dafa la benn xàmb rek dem na soo demee deel sangu rek, te da ngay sangu rek ñu toppale di la zikara di yéena di jël Qurayshin 66 suñ ko zikaree 41 jours rek tàkk na, ñu bàyyi la nag. léegi fi mu toll yow da ngay sangoo di dem rek di dox rek, affaire bi ubbeeku rek. naa man kay ba ma demee si sëriñ bi fekk lii bokk si càngat yi ñu lay jox. ñetteel taxawaay bi nga xam da nga bëgg a zikar, sawar nga si zikar, bëgg a toog si teraanga di ñaan nii ku si sax ren ba déwén da ngay dimbalee. lan ngay def? saaboo jullee ñaari rakka ba sëlmal, jàngal Fatiha benn yoon, istighfar 70, salaatu ala nabi 70. soo paree nga defaat Fatiha benn yoon, indi yaa latif 129, Fatiha ñaari yoon yaa latif 129, Fatiha ñetti yoon yaa latif 129, Fatiha ñeenti yoon yaa latif 129, Fatiha juróom yoon yaa latif 129, Fatiha juróom benn yoon yaa latif 129,
Fatiha juróom-ñaari yoon yaa latif 129 Fatiha juróom-ñetti yoon yaa latif 129 Fatiha juróom-ñeenti yoon yaa latif 129 soo paree nga teg si suuratu Sharh alam nashrah tëjee ko salaatu ala nabi lii ku si toog ñeent fukki fan ak benn yu mat sëkk di nga xam ne laal nga mbir ndax di nga sant yàlla di nga toog sant yàlla fu kenn nekkul ndax Fatiha mu ngi jàpp 45 mooy aadama latif moom soo ko xoolee soo ko limee daf lay jox 129 fois 9 daf lay jox 1161 dafay jàpp ulul azmi waaw ko ulul azmi moom mooy ñëpp xam nañ ko ña yàlla gën a teral waaw sooy la ñaan na yàlla gën a fonk waaw dafa am catégorie ñoom la ñuy woowee ulul azmi soo fa jógee nga teg si Sharh 92 mooy lan mooy ki gën ñëpp sangu-sang yi kon siru bii nii soo ko laalee xam ne laal nga mbir 92 waaw soo paree tëjee salaat am ñaan yàlla soxla kenn du si sax daal moom yow du bokk nag si ñuy jàmbat déedéet yow moom génn nga si ñuy jàmbat lii su saxee yow moom dimbalee rek da ngay dimbalee waaye kenn dootu la dimbali lii fayda bi si topp mooy képp nga xam ne yaa ngi doxi aajo bëgg yàlla defal la si xéewal balaa ngay génn defal lii jàngal waaw jàngal Fatiha istighfar jul si yonent bi mu nekk benn yoon rek nga ne yaa Waduudu yaa Haadi yaa Muhammad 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 ba muy juróom-ñaari yoon nga wax li nga bëgg fekkee da ngay wuti xaalis si nit fekkee ay dossier ngay jëli nga wax yàlla nga ne yàlla dama bëgg nga may ma wax li nga bëgg julli si yonent bi raay sa kanam raayal sa kanam rek dem fekkee nit la sax nga wax turam rek dem raay sa kanam dem jàkkaarloo su la gisee li ngay jëkk nga xam ne day jëkk su la gisee day ree te xam nga nit moom ngay wuti si moom dara nga dem rek mu gis la ree moom sa xel dal na waaw su la gisee première chose su lay gis rek day ree lay njëkk a def nga xam ne yàllaa ngi fa waaw soo demee loo bëgg na la ko defal ak lépp looy doxee nag dem ko tënk noonu rek léegi nag kenn ku nekk yaay kii nii yaay yóbbu sa xel waaye ak lépp looy doxee rek kon mbokk yi mu ngoog tey loolu laa fi joxoon loolu laa fi indi woon tey si fayda yi mbokk yi waaw yàlla na si yàlla def barke allahumma salli ala mawsuufi juudi wal karam wa ma zalik ala laa bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.